dañuy ci saa si ñaari groupe yi dañuy taxaw mu ngi nii ñu jënd suñu bal ñu commencé def di football def benn tournoi kooku saa yi ma ñëwee Mbour rek tournoi bi commencé na boobu ay tout tànk la ñu ànd ci lu ne nag ñu ànd mu ni sama xarit ñu ànd ci politique ànduñu ni waaye toujours fu ma dem ci rencontre politique dama daje ak moom mu nekk ci délégation man ma xam mbay bu baax xam li nekk ci boppu mbay xam li mbay man mbay bu ne ñëw naa ci parti bi bu mbay ñëwee xam naa bu mbay ñëwul xam naa waaye mbay ñëwul waaye tey ji gëm naa ne mbay ñëw na tey moom mbay ñëwul waaw mbay xam naa ko fan yi passé rek xaw moo ne sax lii dina am dama ko envoyé benn audio ma ne ko mbay mu ne ma ne ko yàlla moo ñu boole depuis démb nañu gën a ñement ma ne ko man tey am naa sañ-sañ ñëw sa kër fekk fa sa soxna ma ne ko ceeb laa bëgg a añee mu toggal ma añ yow aussi vice versa suñu diggante egg na foofu mbay bu ma duggee ci panel bu mag bi wax damaa bëgg bu may pare rek nga dugg parce que xam naa sa capacité xam naa li nga man xam naa politique fi nga ci yegg lu matul ci sama wax nga mottali ko nga argumenté ko xam naa yow xam naa la bu baax lu ma saa yi ma waxatee duggal automatiquement nga dolli ma xel gën maa jàppale ci nit ñi parce que xam naa li nga man te loolu matul 15 jours sax xaw moon sax boobu lii dina am kon bu ñu demee ba jaar foofu ngeen xam ne maa ak mbay kon mbay lu mu man xam naa ko mbay maa ngi lay sant di la gërëm tey moom mbay ñëw nga aha kay xam naa mbay ñëw na moom xam na li may wax man xam naa li muy wax kon buntu yi ubbi nañ ko ubbi loolu nañ la buntu yi ubbi fenêtre yi teg siis yi tey nag lal nañu lal yi ba ñu rafet ñu la tëddal mbay dikk nga sa kër lii nga ñëwee nii responsabilité politique nii lay ñëwee mbay yow xam nga man xam naa ñi fi toog yi xam nañ ne politicien buy dem dafa am nu muy demee te historique bi nga fi def tey lu am solo la wax fi nga jaar fi nga nekkoon li tax nga jóge fa ba ñëw fii aussi li tax nga ñëw fi parce que nit ñi aussi dañoo war a xam mais bu ñu xamul dañ lay ragal te fekk tamit vraiment manque d'argumentaire rek moo la jàpp mais bu fekkoon ne am nga argumentaire bu dëgër nga jàkkaarloo ñi boo waxee dañ lay comprendre moo tax lii nga def ni c'est du courage maa ngi lay sant di la gërëm mbay ci loolu yow tu es notre frère yow suñu lépp ñoo bokk deret neex dañoo war a ànd naqari dañoo war a ànd waaw yow lépp ñooy war a ànd ci mbay dara waruñoo mën a tàggale waaye tey bii nga oote ci sa kër gi tey lii nga def ni tey mbay responsable politique yaa ma ko gën a xam foofu buy ñëw ci parti nii la war a def buy ñëw di ànd ak nii la war a def parce que nit ku ne dafa am bu ñu lay ragale borom kër bu nekkee ci këram bu génnee taxaw fële moom rek yor yatam di dem léeg-léeg mu romb mën naa romb nit sax mu def ko nii waaye bu dee ñetti ponkal bis bu ne dañuy taxaw ci buntu kër gi bu yoree bantam di dox ci kii ba ku ko seen muy ñëw da ngay gaawantu jaar fu sori pour ponkal yi nga xam ne ay doom ñu ngi di tax pour ñu bañ a yaakaar ne da ngay dal seen papa ñu dal sa kaw nit dafay am lu ñu lay ragale lii nag mooy li nga xam ne moo war a wër politicien lii mooy tax ñu yëkkati la lii mooy tax ñu respecté la foo yegg lii moo tax nga yegg ñu ngi sant nag di gërëm ñëpp yéen ñëpp jàppale mbay ci lii parce que bay sa wewu tànk mbay waaye tey jàppoon nañ la ne gën nañ laa jàpp mbay tu es un homme de valeur nit ku baax nga nit ku mën a jàpp boo jàppee doo bàyyi te li gën a jafe mooy tu es véridique nitu dëgg nga te nitu dëgg moom booy utal nitu dëgg boo nekkee ci dëgg mu wax la boo nekkul ci dëgg mu wax la parce que salaa salaam nee na boo fekkee sa mbokk di xeex sotal ko ñu ne ko bu fekkee ne moo tooñ mu ne nga wax ko dëgg donc loolu moo tax nit àndal ak ñoo xam ne dañ lay wax dëgg donc ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñëw nag léegi ci détails yi tuuti rek rapidement ma résumé ko voilà Balla mii wax na ko xale la ñëw na si ñun jàppale ñu parce que ku ne xam na ne li mag di xalaat di ko gis xale di ko gis waaye nag bu tolloo ci dem dajji ay bunt dajji ay kër buddi ay garab xale ko man moo tax mag soxla xale moo tax yéen xale yi lu ngeen ñëw ci suñu wet doyul ñun luñ leen wet doyul luñ leen jox responsabilité doyul
parce que fi ñu jëm ci élection la ñu préparé nii fi ñu jëm aboutissement bi maanaam fi muy jeexee xale moo fa gën a moo fa ëpp solo parce que yóbbu mag yi ñu voté jël taxi yi dugg ci kër yi di génne mag mënu ko, xale moo ko man donc loolu moo tax yéen lu ngeen gën a ñëw doyul parce que jour ultime bi nga xam ne mooy jour combat bi bu jotee yéen seen taxawaay kenn du ko am man yéen rek koy man ñun xalaat rek la ñu leen di jox mais buntu yëpp yéen a koy daj li war a génn gagné yéen a ko mën a génne donc ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen wax ne ñun lu ñu am ci yéen doyuñu dañoo bëgg ngeen ñëw parce que xam nañ ne jeunesse bii ñu gis fii kii jeunesse sa boo xam ne boo àndee ak moom amoo dara looy tiit parce que yar nañ leen fi ñu leen war a yare jur leen fi ñu leen war a jure jox leen ay valeur te Sénégal pays de valeur la ñun ay valeur la ñu am te yéen ñi ku leen gis xam ne ay nitu valeur ngeen donc ñu ngi leen di sant ñaan yàlla may leen gudd gi fan Mor Diop ñu ngi lay sant di la gërëm sa engagement gis nañ ko waaye jàppal ne nga gis ko ñàkk ñoo gis yaa ngi suñu biir xol nga gis ko ñàkk ñoo gis yaa ngi si biir xolu Mbaye yaa ngi si biir xolu président des anciens yaa ngi si biir xolu Nafi Diallo ñun xale yu mel nii buñ ko gisee rek luñ doon def dañ koy dolli parce que yéen fu ngeen bëgg flambeau yegg mën na faa yegg am ngeen xam-xam bi am ngeen yar gi am ngeen dayoo bi am ngeen également yëg-yëg bi ci mag ñi waaw donc loolu moo tax yéen fu ngeen bëgg a yegg mën ngeen fa yegg ñun ñaan yàlla rek defal leen wér ak wérle ak gudd fan rek mais fi ngeen war a yegg ba ñëpp di leen seet si kaw di ngeen fa yegg incha allah ñu ngi leen di sant leen gërëm di ñëw ci soxna ñu bëri gërëm nañ ko waaye ñun ñi ñoo ko war a gërëm parce que Mbaye ñun xam nañ ko bu baax xam nañu Mbaye fi mu jaar waaye derrière chaque grand homme il y a une grande dame Mbaye bu fekkoon ne moom taxawul woon taxawaay bi ñu taxaw jombul ne Mbaye tey du ñu mën a toog ak moom nii parce que nit bu tawatee dafa soxla surtout réconfort moral bu lay jege di la remonter te am nga ko ci moom mais jàppal ne Mbaye moom na jàpp ne suñu soxna ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko encourager di ko wax ne lii royukaay la ci jigéen ñëpp la xale surtout xale yu ndaw yi di soog a am ay borom kër ñu mel ni dañ leen a war a mën a def école xale yi di jàng ci ñoom xale yi di leen seet si ñu leen di waxtaanal waaye xam nga ne kii tey ñaari xale yu am problème sëy boo ko fa yabalee mën na ko régler loolu nag jikko ji la loolu ci la ñu war a leen nàmpatal nag ñu woon ko ne moom xam nañu place am baax ñu koy sant di ko gërëm ci taxawaayam bu rafet Aliou Badara Diouf jóge na fi léegi Aliou Badara Diouf ak Omar Sy benn lañu nekku ñaar nekku ñett benn lañu am nañ def lu ne muy nit ku baax Alaaji Baara Diop mii ma àndal moom mooy le président des anciens moo ñëw moom xamante wuñ ci politique boole wuñu kër sëñ Ousmane Seck moo ñu boole moo toog xool Omar li muy daj ci kër ga mu ne sëriñ bi man de Omar Sy li muy daj nii ci kër gi damaa bëgg nga may ma dem jege ko ma nit lu ma mën ma jàppale ko ci taalibe yi ak ci mbokk yi sëriñ bi yabal ko mu ñëw bi mu ñëwee ba léegi parti bi kuréelu mag ñi mosuñu ko woon am nañ ko wax na leen carnet mutuel de santé yi wax na leen ko lépp moom moo ko dox dañ koy jox mu joxe mu ngi ci mag ñi loo ko jox mu jox ko mag ñi juboo ak mag ñi di ñu dimbali nag ci mag ñi parce que Omar Sy ko fonk mag la troisième âge il faut nga fonk leen parce que dañoo liggéey ba retraité ñi dem ba nekk mag mais ñooñu tey foog ñu jàppal leen ni nga leen mën a jàpp rek ci wér-gu-yaram te mag boo jàppale ci wér-gu-yaram nga am njabootam itam baara moo ñu di xel boobu baara nañu mag ñi dañ leen jàppale parce que mag boo jàppale mu war a fay fukki junni ak ñaar mu dem ñu ne ko ñaari junni ngay fay baara nañu ñooñu bu ngeen ma ci déwalee lu bëri mag ñooñu dañ leen di am seen i njaboot Alaaji Baara ñu ngi lay sant moo tax yoon fii gis nga mag ñi ni mu yokk ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax di gërëm ñu fi toog ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm di wax rek benn déclaration li nga wax ci parti bi ñun ñëpp ñoo ko bokk wax naa ko ci panel bi nee naa parti bi amoo ci man moomuma ko Omar Sy bi ko sos sax moomu ko parti bi ñëpp a ko moom képp ku bokk ci liggéey bi yaa yow ak Omar Sy yéen a yem ci parti bi da ngay joxe sa xalaat ñun day joxe suñu xalaat waxtaan nag ba juboo rek ànd moom noonu la parce que lii ma gis fi tey Mbaye dafa sori ci sama xol lu tax
xam nga wolof day faral di wax ne mbooloo mooy doole man gëwuma ne mbooloo mooy doole xam nga la ma jàpp lan mooy doole mbooloo bu boolee seeni xel seeni xalaat ak seeni xol def ko benn man loolu mooy mbooloo te liñ fi am nii tey mooy mbooloo boobu ma lay wax ni moo fi am tey lii ñii ma gis nii fii yéen a bokk lépp xol yi xel yi xalaat yi lépp da ngeen koo boole mbooloo mu nasoo diisoo mbooloo mu nasoo rabo diisoo noonu laa joxe tur bi ci panel ma ne ñun parti mooy parti booloo nasoo rabo diisoo maa joxe loolu ci panel ma ne nañ voilà nañ ko joxe noonu donc parce que fu loolu amulee dara du fa am tey jii mbay tey intelligence yoon Nafi Diallo bi ngeen am Nafi Diallo suma mag la suma lépp la amul lu mu deful ci parti bi ñu war demee bi mu ñëwee parti bi mu egg ni ci wàllu cellule Nafi Diallo moo élargi parti bi moo ko élargi boobu bi ko Maguette Diop yore avant may ñëw quelques cellules la ñu am ay Nafi bu ñëwee parti bi fu mu tey egg tey ci dëkk bi Nafi Diallo ko yeggale moo dem di démarcher ay cellules ñuy monté ba parti bi yaatu donc loolu tamit dañ ko ci sant di ko gërëm mu njëkk a créé panel bi nga xam ne mooy animé parti bi moo yor parti bi ba parti bi am panelu boppam panel lu jot yomb waaye panel nag moom moo créé woon les amis de Omar Sy ba panel parti bi yaatu parti tamit bu yaatoo war na am tur bi war na am parti boppam parti bi war na am panelu boppam moo tax rek ñu créé panel lu jot yomb pour parti bi ma créé loolu rek wante lépp matoon na ci panel bi doon muy sama mag démb muy sama mag tey muy nit ku baax li mu wane li mu ñu wax fii ak lii mu wane fii rek xam ngeen nit ku baax donc mbay ma wax leen ne tey lii ma gis fii tey xam nga lu ma jox mag démb yi bu ñu daan toog parce que man jàngalekat laa bu ñu daan toog ba ñu ne suba kat dañuy xëy xare ci guddi ga lu ñuy def voilà comme voilà yow mag ñaa ngi nii xam nañ li may wax loolu presque laa fi gis tey dafa mel ni tey ñun suba fii dañuy jógee rek ñi fi toog suba jógee rek dem xare la yàlla xam na ko man tey jotaay bi tey loolu la ma jox daan bay comme ñoo xam ne tey dañuy toog tey suba mooy combat bi dañ koy waajal tey ci guddi ku nekk xas ku nekk wax ku nekk jël sa engagement mooy li ñu fi gis tey loolu nag saa yoo ko gisee xamal ne ñii li leen tax a jóg xam nañ ko bëgg nañ te jaral na leen loolu mooy li ma fi gis tey am moo fi xel yaar lu dul gëm na yëf yi kanam rek la jëm alaaj Thiam maa ngi lay nuyu gis nga sëriñ bi yàlla na ko yàlla xaree jana yi gën a kawe man dama daan toog rek moom xam na sama digg sëriñ dama daan toog rek jékki-jékki sëriñ bi woo ma yàlla xam na ko sëñ Abdou Aziz dama daan toog rek jékki-jékki Aziz Fall ma woo ma waaw daa jékki-jékki man dañoo Omar Sy dama booleeg moom ñu jaxasoo lool muy nit ku baax boolaay nit ku baax su ma woowee wala man ma woo ko jot ko ñu waxtaan lu yàgg yow yaa nekkoon suñu diggante ak moom lépp rafet li nga fi wax yëpp dëgg la lépp a rafet kon cër bi nga xam ne moom nga masoon a am di ko dox suñu diggante ak moom tey ñu lay feddaliwaat ko lëre googu di la wax ne buum bi fi mu ne woon mu nga fa rek ñun fu ñu ne yaa ñu fi bàyyi yow foo ne ñoo la fa bàyyi yow lépp ak loo doon def démb rek loo indi téye nañ ko foo ñu joxoon ñu dem fa loo wax dinañ ko def incha allah ndax sëriñ bi parce que sëriñ bi la ñu boole woon jóge na fi waaye ñun dañoo war a fekk ginnaaw am rafet suñu diggante boole bu rafet la ñu boole woon ñu ngi lay sant di la gërëm di wax rek may ci gàttal sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp patron maa ngi lay nuyu anamu kii l'adversaire de Mbaye ñu ngi lay nuyu xam nga aduna comme li nga wax léegi diversité mooy richesse maanaam xel yu wuute tubaab moom la soxla xalaat yu wuute kii nekk di kii nekk fële gis nga bu ñu dajee di waxtaan rek yokkute rek mooy am maanaam pensée unique baaxul bu amee tamit amul njëriñ xalaat benn nit rek mooy dox lu mu wax mooy am lu mu waxul loolu du am foo ko gis day mujjee tas te du am njëriñ mais foog jonjante di am comme li may wax sax ñu toog ñu waxtaan ma wax li bay na ma déedéet man nii laa ko gisee sëriñ bi ne nii laa ko gisee bu ñu discuter gis nga lu fa génn rek étincelle lay doon maanaam day tàkk day doon njëriñ lépp moo tax kenn matul kenn xamul ñëpp bu ñu booloo ñoo man ñëpp bu ñu boole seen xalaat ñoo xam loolu bu ñu ko jàppee ne xam ne aduna noonu la rek lépp lu ñu yëkkati dina baax on a besoin de l'expertise de tout le monde
Omar Sy mii nag li nga xam ne tey moo ñu fi indi jàppale lu tuuti rek laay wax ci am nañu ko fi wax kañ yi am na yenn moo leen bënnal fii kii nu mu tëddi forage kañ yi barki démb rek la yónnee Omar Sy lu tolloog 2 fukki saaku ceeb mu ne moom nee na Omar Sy man dama laa naw parce que li ngay def ci dëkk bi man gisuma ko fii def ceeb yi muy joxe day jékki-jékki rek yab lu tolloog rek yóbbul na mu ne Omar lii man aussi man maa la ko dimbale comme da ngay defal nit ñoom nii lañu mu ne ko man yaay sama référence pour won leen ne moom ak Omar Sy tamit benn lañ waaw ku naw Omar Sy la ku naw Omar Sy la parce que nee na Omar Sy lu baax li ngay def man lu baax li may def gisuma ko kenn ku koy def yow daal il faut ma encourager te yow loo soxla wax ma appui boo soxla wax ma kàjjee wax ni Omar Sy maa ngi toog cubb bi dëkk fii tamit même chose la wax ci bu ñëw na ma toog mu toog Omar Sy toog mu ne Omar Sy lépp loo yëkkati wala loo xam ne ay soxla la wax ma man aussi dama ciy taxaw man aussi sa partenaire la parce que li ngay def ñun foog ñu taxaw ñun ñëpp ñu wër la di la jàppale donc loolu nag boo ko gisee xamal ne borom jàmbaar la te nit boo ne yëf yi dama ko bëgg lii dama ko soxla surtout la destinée d'une commune dëkk boo waxee dama ko soxla mais xanaa day am lu mu la jaral da lay jaral wala yow nga bëgg koo njëriñoo fekkee da nga koo bëgg a njëriñoo yow loo ci am rek ngay wut waaye ki nga xam ne moom daf koo bëgg a taxawee xam nga bis bu ne lu muy wax tey lan laa war a mën a defal suma dëkk le bon citoyen c'est ce qu'il dit chaque jour bu yeewoo mu am les moyens il se dit qu'aujourd'hui quel apport positif je peux avoir pour ma ville di xalaat wala pour les populations di xalaat nu mu leen di defal parce que kooku dafa bëgg dëkkam dafa am engagement nit boo bëggee sa dëkk il faut avoir un engagement pour cette commune là Omar Sy a un engagement pour la commune de Mbour ma cité leen ci quelques cas 2009 élection locale Fallou Sylla moo gagné bi Fallou Sylla gagné 4 mois mooy inondation bi gën a metti Mbour moo ñëwoon zone Sonatel Fallou Sylla boobu maa ngi ci conseil municipal Omar boobu mu ngi Canada dafa xool image yi gis ko woo ma mu ne ma waaw mais dafa mel ni Mbour dama ko gis léegi dafa ma ne ko tey de Mbour moom boobu man maa ngi Dakar sax ma ne ko tey am na quartier bu ñuy wax zone Sonatel lépp a ngi ci ndox mi mu ne ma jox ma numéro Fallou ma jox ko numéro Fallou ci saa si mu woo Fallou mu ne Fallou lii nag Fallou expliqué ko mu ne ko léegi suba nga ànd ak Demba ngeen def état des lieux ngeen seet li nga xam ne li ngay soxla pour ay moto pompe ak ay gasoil ak yépp comme da nga ñëw budget bi nekkul en place xam naa ne c'est un peu difficile man ma jël ko en compte ñu rapidement ñu génne population ci difficulté yi le lendemain ñu def le tour de la zone Sonatel sapeur pompier yi ne wan il leur faut 3 petites moto pompe yu ndaw yi xam nga ñooy dugg ci kër yi génne ndox mi def ko ci bu mag bu yóbbu ko géej ñett ak à peu près 500 000 francs comme carburant bi mu ko waxee mardi la woon le mercredi le lendemain oto bi jóge Dakar indil ñu ñetti moto pompe bi ak enveloppe 500 000 keroog ki fi nekkoon préfet moo ko joxe da ngay daan passation de service la préfet bi moo ko jox Fallou dafa tax Fallou ne man de lii dafa mel ni Omar Sy bon moom moo gagné dëkk bi parce que tellement que acte bi dafa rafet mu jox ko Fallou mu ne ko lii sama contribution ci difficulté population yi dama doon wut awma am nga population foog ñu jàppal leen mu yëkkati mu jox Fallou ba léegi loolu moo waral kóllëre googu Jibi Sow ngi nii toog Alaaji Jibi Seck a ngi nii toog Alaaji Jibi Seck a ngi nii toog walla ñii ñëpp socialiste lañ waaye gis nga Fallou bi Fallou toogee ñoom den ne Fallou comme Fallou toog na utul ñun xooluñu kenn Fallou ne leen dem na jàppale Omar Sy mooy seen ni mooy nii fu ñu dem ñun bu ñu gëstoo dañ leen di gis muy ay nitu kóllëre loolu socialiste moom lu leen nit man di wax am nañu discipline am nañu esprit d'entraide maanaam xam nañu lan mooy dimbalan jàppale nit parce que ñoom ci lañ leen yar ñu ngi leen di sant leen gërëm góor gi Seck maa ngi lay nuyu di la sant di la gërëm Jibi Seck keroog bi sa soxna gaañoo génne àdduna ñun dañoo ñëw Omar Sy ñëwal na boppam ñu wallaay ñëw bañ ba foofu wallaay jërëjëf Seck jërëjëf Seck walla jërëjëf Seck jërëjëf du ma ñëw mais kii da koy def ci jërëjëf Seck damay leen man mënuma nekk kii militant boo xam ne damay salone jërëjëf mais bu jëf jotee jërëjëf noonu nga ko waxee Seck jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax ñu ngi lay sant bi Omar defee loolu ñu teg ci tuuti jumaa ju mag ñu ne dañ koy daaneel parce que dañu ragal mu daanu si kaw nit ñi keroog imam Papa la yàlla na ko yàlla xale jënd yi gën a kawe Mbuur yëpp la dajale doomu Mbuur yi nekk Dakar yëpp mu ne leen jumaa ji dañ koy daaneel dañoo bëggoon léegi ñu am lu ngeen génnee
ñu mën a def fondation bi commencé ku nekk ne ba ma dellu Omar Sy moo yëkkati loxo ne leen suba am na benn chèque 5 millions bu ma leen di yónnee. bu subaa ngeen commencé jënd bi di commencé defar. loxo ma ci gën a dugg. soose yi tey boo fa demoon ñoom dañoo wax ne ba jumaa ji ni mu eggee nii tey boo fa demoon tey comité bi koy gérer. dañ ne Omar Sy loxoom li mu fi dugal. amul benn doomu Mbuur bu ko ci dugal ba tey jii nii. ñoom dañ koy wax nee nañu loxo Omar Sy bàyyi ñu ñuy jàppale ci jumaa ji. bi ñu daan le jumaa ñu teg ci une semaine ñu jaar fa ma ak moom gis sàkket yi fa nekkoon may sàkket dafa newoon. mu ne ma sàkket yi de bu tawee c'était au mois de mai mu ne ma lii bu tawee nit ñi fu ñu julle ma ne ko lii de xam naa ne dina daanu sax mu ne ma kon seetal doomu Pa Amagi Seck bi Abdou Khadir mu ñëw natt mu defal ñu fi zeng bi maa jëlee Abdou Khadir ñëw mu defal ma devis Omar Sy Faye mu defar zeng yi soose yi nañu li des noonu dañ fa bëggoon zeng ñu ne seen shérif bu ñëwee foofu la ñu def xayma bi mu ne kon defaral ma ay bâche ngeen teg ko fa loolu ku soxlawul ku amul engagement sa dëkk di nga ko def depuis boobu la ëpp na fukki at ak te fa la ñuy jullee loolu moo ko fa def kii wu tefes armée yi dañoo jaar foofu nawet gis ñu fa dencoon ni dëkkuñ ci dëkk bi dem ci kër yi ko jàkkaarloo ak moom di raxasu man ak moom rek mu ne ma waaw mais dafa mel ni fii di amul ndox gisoo ñu ñaan ndox ma ne ko bàyyil ba ñu dem ñooñu dem ñu ñëw dugg amul ndox mu ne ma 2 jours mu ne ma ñaari fan laa la may na ndox ñëw fii maa fa yóbbu robinet yi maa fa yóbbu dem SONES ñu indi fa ndox bi ngeen déggee na fi bu yàggul morgue bi paanoon na fi xam ngeen ba ñu ne léegi ñi fi génn àdduna dañ leen di yóbbu Thiès ay Joal déggoon ngeen ko boobu Omar ngi France mu woo ma mu ne ma ñu def ko ci revue de presse mu ne ma li gàcce la sax ci ñun ñi dëkk Mbuur mu ne ma dem fa léegi ànd ak Pa Amagi Seck nga xool ñaata la moo koy defar bi ma demee ñu kan ça faisait 1 million à peu près pour rek rapidement ñu mën ko remettre en marche ki ay 9h laa fa dem 10h bi ma fa jógee midi laa leen yóbbul xaalis bi Pipa moo defoon reportage bi ci le lendemain lañ ko defar mu commencé fonctionner loolu ku amul engagement sa dëkk la ko jaral doo ko def voyage am bu mujjee bii nii mu dem bitim réew fekk avant muy dem ñu dem ci hôpital bi am ñu mu doon seet parce que day jékki dem ci hôpital bi dem ci kii bi ci salle yi d'hospitalisation yëkkati ay teraanga jox ay nit jox leen jënd ay ordonnance ak yooyu def visite léegi bi ñu ko defee gis am ñoo xam ne ci maternité ba sax dañoo def ay mat la ci suuf ay jigéen tëdd ci mu laaj ñu ne ko ñi de problème li bi daal moo fi ne parce que amul équipement amuñu dara mu dem France bi mu demee mu boole ma ak partenaire am ñu woo ma ay tubaab la ñu ne ma léegi da ngay dem hôpital ñu def seen expression de besoin ak district bi na yaatu ñun am nañu ay moyens ñu yónnee leen matériel yi ñu soxla bi ma demee ñu def expression de besoin ñoom ñëpp ñu yónnee mooy conteneur 63 millions bi mu fi indi fan temps yële léegi ay 6 mois lay tolloon 7 mois dafa naa dégg ngeen ko 63 directrice bi ci boppam lettre de remerciement bi dama ko fàtte indaale moo ko bind mu ne matériel bu beesee nii ak bu amee nii njëriñ mu ne mësuñu ko am Omar Sy moo ñu ko indil mu ne président de la République yaayam feebaroon na temps yële ñu woo ma ne ma ndax mën nañ ko fi indi ma ne déedéet mu ne matériel bi bu ko fekkoon mën naa ko fi traité parce que mu ne ma dafa am matériel sax boo xam ne bu ñuy soxla dëgg-dëgg xamuñu am na tur daal mu ko waxee ci seen kii bi voilà mu ne ma loolu dañ koy soxla mu ngi fii ñëw na ci conteneur bi fu mu nekk nii 18 régulateur hémodialyse 18 appareil bu ne presque juróomi 18 appareils yi 500 1 demi-milliard la Guèye 1 demi-milliard mu ngi ci conteneur bi ñëw ku nekk xam na ne feebaru dialyse dafa envoyé Sénégal 18 la ko tubaab yi jënd ñu ngi koy def ci conteneur mu ngi ñëw bu ñëwee même état bi sax dañ cee soxla da leen di jox oto yi mbalit yi mu wax nii car bi benn dëkk bu nekk Italie maanaam foofu dañ ko def citoyen d'honneur ku fa nekk maire rek maanaam da ngay reconduire na moom comme citoyen d'honneur oto yaa nga fa am pagaay tey bu ñu ne woon tey gagné na rek ñoom ñu envoyé ñu matériel oto yi am pagaay fu ne oto def fa mën a def donc loolu Mbaye wax na ko sànq Mbuur ku koy mën a yor da ngay am loxo biir ak loxo biti Omar am na moyens yi surtout nag mu ne te loolu bis bu ko yàlla joxee dëkk bi lu ñuy toog ñu ne moo ko waxoon parce que nit looy wax sóoral ëllëg tey na nga fekk nga man ko mu ne cabinet maire bii tey mu ngi ci ay 78 millions wala ay 80 millions mu ne man bu ma ñëwee dama koy réduire ba ay 20 wala 25 millions lu tax nu ma koy réduire
essence bi ñuy jox maire par mois dama koy delloo ci kees gi soxlawuma ko man sama entreprise moo may jox essence oto bu ñu jëndal maire soxlawuma ko sama entreprise moo ma jox oto sama chauffeur kenn du ko maire du ko fay sama entreprise moo koy fay salaire bi ñuy fay maire soxlawuma ko dama koy delloo ci kees gi man kenn du ma fay soxlawuma salaire bi sama entreprise dina yëkkati xaalis bu takku premier conseil municipal sama entreprise dina yëkkati enveloppe bu consistante ñëw joxe ko muy contribution am ci développement de Mbour donc loolu nit bu waxee loolu kooku ñëwul pour defaru kooku dafa ñëw pour defaral ni jàppale ñu pour ci dëkk bi. mi ngi programme bu baax. waaw programme boobu. boo ko campagne jariñ Mbour te bañ a jariñoo Mbour. waaw effectivement. Mbour ku ko bëgg a yor. da ngay jël soxlay nit ñi def ko priorité. Mbour ku ko bëgg a yor. yàlla da lay dénk taraanga. waaye dénk la reconnaissant booy demee ca àll ba. di jëli di indi ci dëkk. loolu mooy programme loolu nag. boo yeboo nga defar ko ba mu jekk. nga campagne ko. Inch'Allah. benn problème rek laay wax ñu bañ ñu bett ñii fi nekk. waxaguñu ban date la ñuy dem élection. te jombul ñu ngi defaru ci seen biir. teel a defaru nag. li olof yi di wax naan naa daas fanaanal déedéet da ngay fanaanee daas daas fanaanal wóorul ndax mën ngaa nelaw waaye da ngay fanaanee daas ba suñ ne nee rend rek fekk paaka baa ngi sama gis nga foofu ngay wax noonu waaw depuis presque 6 mois di ngeen ma fa gis ja moom nag xam na ma wax naa ko damay delluwaat sa sama kàddu bu njëkk communicateur yi maa ngi leen di nuyu samay nawle lañu samay mbokk lañu samay mag lañu mosuma seddu ci seen xaalis mosuma toog seen jataay waaye ku leen respecté la waaye man damaa am sa papa nu mu ma yare sa papa nee na fi ba jóge fi Baara Diop mi xam na nekkoon morel et propre di fonctionnaire yar ñu ci liggéey jariñu xarit yi mu amoon yëpp ay géer lañ waxoon naa ko bayaati dinaa leen ko wax du ma communicateur de traditionnel du ma communicateur de l'argent communicateur de métier la waaye bég nañ ci sa teewaay ndax leeral nga lu bari lu ma umpoon man mësumaa xam ne Omar Sy jëfam àgg na ci yooyu dama fàggoon ne ci jigéen ñi rek la nekk mais lii nga wax nii wala may ma tuuti rek jigéen xale yi nii baal la xam ne ni ànd ak ñoom ba jot mairie bi da ngay obligé jël ñu bëri nga dugal leen ci mairie bi mairie am tension financière waaw day dem mairie day dem ba toll foo xam ne pour mu fay ñi mu jël sax problème la moom mu ne leen projet de jeune laa leen di ubbil mu bi projet de jeune bi Balla mi xam na pour mun leen maa ngi nii dem Dubaï bu ma ñëwee bu ma fa demee ay tricycle mooy oto yooyu di gaare ci buntu boutique naar yi di yàq ak ay jakarta ak ay oto yu ndaw comme yango mais ñun beneen tur lañ koy tuddee am na yëpp jënd na ko ba def ko ci conteneur ak jakarta yu bëri maa ngi lay ñaan dama nekk ci benn chaîne télévision moom la jëndi woon nii mu ne xale bu ma ñëwee léegi oto yi dañuy seet ci yéen ñi koy dawal ak loo xam ne dañ koy dencal pour oto bi ak loo xam ne ci kees gi lañ koy def jakarta yi même chose tricycle yi même chose léegi nag li nga xam ne mooy couvrir les engins en cas de panne bu ci ne dañ koy denc de côté benn kees la ak lu ñuy fayee conducteurs yi ci yéen lay jógee le reste bu ñu demee ba weer bi dee yéen ñi fi nekk ñu diviser ko ku nekk ci yéen loo ci am nga dem yóbbu ko sa kër mais mu ne leen su ma leen ko defalul bu ñu demee mairie yéen dama leen di sonal parce que da ngeen maa jàppale ba ñu dem ba mairie amul lu ma leen jox te yàlla may na ma moyen kon ma jéem a ut moyen nu yéen nu ma leen di créer benn société ngeen di liggéey ba pare yéen bu ñu demee mairie du ngeen ma laaj embauché ñu defal ñu vous avez votre propre société ñu ànd politique lii daal moom ci laa doon clôturer ci yaakaar naa خير محبوب أن يولد علينا اللهم صل وسلم آمين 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 يا رب آمين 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 يا رب آمين
alhamdulilah rabbil amiin yaa rabbi amiin